Diomaye Mbine Adjma xale yaa ngi lewato ñu ngi am pale aussi Mor ak ki nga xamante ne mooy fils de Mama Ndiara ñu am aussi ñaari demi-finale poids lourd poids léger Diomaye Mbine Adjma waaye Mor Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy fils de Mama Ndiara mu nekk ñaari combat choc waaye ñoo xam ne rek que le meilleur gagne waaye ñoo bokk ndey bokk baay xale yi yëpp vraiment ñu nekk aussi lutte Ngoundiane Award ñu doon décorer aussi meilleur lutteur de l'année lutte simple lutte avec frappe poids lourd poids léger meilleur promoteur de l'année et les ambianceurs waaye aussi ñu ci rendre hommage aussi Sa Ngoundiane waaw Mbine Adjma Diomaye ñaari xare yu mën a bëre ku nekk mën na daan moroomam waaw vraiment ñu am pale aussi combat soog waaw ku nekk a ngi cokk sa moroom di remercier aussi bu baax toute la population de Ngoundiane ak li wër Ngoundiane yëpp xale yaa ngi bëre de